bismillahi rahmaani rahiimi lii mooy téereb sëriñ Tuuba bi ñu naan muxaddamaatul amda. téere bi moom la jiital ci tagg muy tagg yenent bi alayhi salaatu wassalaam. fii la tàmbalee wasixtu dëgërloo naa bi rabbil arsi ci ki nga xam ne mooy boroom aras di sunu boroom mi aji màgg ji nguur mi sàkk aras te boo boole juróom-ñaari suuf yépp boole juróom-yaari asamaaw aras ëppe na ko 20,000 yoon. kon aras lu rëy la, lu màgg la, lu yaatu la, lu diis la, lu sell la. léppi aras leer la. sunu boroom mi sàkk aras moomu nag man sëriñ Tuuba ci moom lay dëgërloo. sil joodi mooy boroom tab gu sell ga moom sunu boroom, wala aw fi te mooy boroom njéggal ga moom sunu boroom. maal Mustafa te it maa ngi ànd ak ku ñu tànn ka di rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. wallahu yàlla mi aji màgg ji nguur muxlidun aji béelal la muy aji saxal la lii ci man sëriñ Tuuba saf wi samak sell. ndeysaan wasixtu dëgërloo naa man sëriñ Tuuba maal muxtaari ànd ak ku ñu tànn ka billaahi ci yàlla mi aji màgg ji nguur wahdahu moom dong moom sunu boroom. alayhi yal na wàcce ca Muhammad salaamaaman yaari jàmmi sunu boroom ya bihi yàlla mi nga xam ne moom yaari jàmm ya àddina ak àllaaxira yal na ko wàcce ci Muhammad moom sunu boroom moom mi nga xam ne xatma moo far laq wi samay neen man sëriñ Tuuba sama dara neenul. waqaani moom sunu boroom mooma musal bihi ci darajaay rasulillahi assuu a ca mboolem ñaaw téef wa wa kaana lii mu nekkal ma maanaam mu defal ma ndimmal bil mu naa ci ay xéewal yu ne gàññ yu sell yu dul jeex. waxaadali moom sunu boroom mu amat indi fi man sëriñ Tuuba ixlaasan ak ngën ji sellal te bii ci darajaay rasulillahi moom sunu boroom xat maha ca la fare sax wii samay njuumte man Ahmadu Bamba. wala jutu tabbina xadiman di liggéeyal rasulillahi alayhi salaatu wassalaam. tabbinaa ci liggéey boobu man sëriñ Tuuba fimtidaahi ma boole ca nag nekk ci di ko tagg di ko kañ di ko bakk moom Muhammad mi nga xam ne mooy Muhammadan alayhi salaatu wassalaam. yal na ko yàlla dolli teraanga ak jàmm yàlla mi aji màgg ji nguur salaatullahi xéewali sunu boroom ya yàlla bu mu dakk di ko wàcce ca yonent bi alayhi salaatu wassalaam. amin. sunu boroom moom yi nga xam ne mooy ka nga xam ne saana ñoŋal na lii ñeel ma nax wi samak wàll man sëriñ Tuuba. ndeysaan walajtu dugg naa muy tabbi naa xadiman di liggéeyal ko ki nga xam ne mooy Muhammad fimtidaahi ma boole ca nekk ci di ko taggaale wasillati ndax kooku mooy sama ommatukaay ba ma am ngërëmal sunu boroom moom Muhammad mooy sama sëriñ man sëriñ Tuuba. alayhi salaamallaahi yal na sunu boroom wàcce ca Muhammad mooma
yaari musalam ya muy musal ak àddina ak goog àllaaxira amin. sunu boroom moo mii nga xam ne muxlihi moo kowel Muhammad saa fas wi def ko muy boroom ak siiw amin. wana lottu na kullu si ilmin képp kuy boroom xam-xam wasahiin ak képp kuy boroom jëf warut batin ak képp kuy boroom daraja anil Mustafa képp koo xam ne keneen kudul Mustafa lottu nga ba egg ci daraja ju màgg ji nga xam ne sunu boroom jox na ko Mustafa kay ko ñu tànn di yonent bi alayhi salaatu wasalaam. li mu ko jox ci daraja fii xulqihi mu nekk ca jikkoom moom yonent bi al aizil ulwi jikkoom jooje nga xam ne laq na ak kowe am na ak kowe ca mboolem jikko yi ñépp amul kenn ku dendanteeg moom ci jikko ak bind moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. wajihun ku màggoon daraja la moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. wasoolun ku daan eggale ab jaam ca yàlla la moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. waasilun ab jàllukaay la woon ngir am ab cër fa yàlla moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. balaa kenn am ab cër fa yàlla doon wàlli yu mbaa nga doon leneen doon xajjab yàlla yaa ngay jaar ca kippaar ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. waasihun ku yaatu la woon moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. loxoo moo amoon muy ñexeloon na ko sihaabun ay saaba muy ay àndandoo te bihim àndandoom yooyee ax naani yallaahu ca la ma yàlla joxe doylu man Sëriñ Tuuba ba fu ma ameek jafe-jafe ci kaw suuf diggante géej ak jéeri sunu boroom yebal leen ñu fekk ma fa génne ma ca xat-xat ya ma nekk saxaabay yonent bi la sunu boroom daan yebal fu ma ne man Ahmadu ñu fekk ma fa ànd ak man ba ma génn ci xat-xat yañ ma doon teg an xas wi ba mujj man Ahmadu duma soxla sax di takkab xare ngir jàkkaarloog nooni lislaam yi ndax dara ak ñenn ak fenn kenn mënatuma empêcher wala nga gàllankoor ma ba duma liggéey Rasulullahi ba duma jaamu yàlla ndeysaan. wasiimun ku rafet la woon moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. wahaabun ab mayaakoon la woon ku tabale woon moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. wasiyun mooy boroom dénkaane bu sell ba moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. wasilatun ab xommataakoon la woon daan xommatab jaam mu tegu ci siraatal mustaqima ba am ngërëmal yàlla ëllëg mu war a dëkk àjjana. wasilatun moo daan xommat moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo daan ommat jaam ña te ba tey jii mooy ommat jaam ña ko gëm yàlla gëm alxuraan moo leen di ommat ilaa xayri rabbin jëme leen ca ngën ji boroom muy sunu boroom di yàlla subhaanahu wa taala. sunu boroom moomi nga xam ne sikruhoo alxuraanam ji xatmaha lahwi ca la fare samam po ndeysaan. man Ahmadu Bamba mosuma fo nii xale yi def sax di football ka caaxaan ca seen ak ndaw Sëriñ Tuubaa mosu cee jaar yàlla nag moo ma faral loola ba jaaruma ca man Ahmadu. wafiyun yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa saxoon dàkk ca melokaanam wu kowe woowa. karimun ca melokaanam wu tedd woowa. waahidun ab dige haa kon la teraanga ak jàmm aku yiw ak sell te wax doo digéem ba ata da daan dikke na mu ko waxe woon moom yonent bi. bi ci darajaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam maala
la yàlla jengale li siwaana jëmale feneen fudut fi nun sol jëwri ñay waroom ak dëng bir rëx wi ànd akam tiit ci darajaay yonent bi la leen yàlla jalaxe ñu jëm si feneen fudut fi nun ñu jëm feneen fudut fi nun te yàlla bu ñu ñëwati fi nun amin yal na yàlla nangu. waliyun moo doon xejjab yàlla ba, nabiyun mooy ka sunu boroom solo woon lil baraaya yónni ko ci mbindeef yépp. rasulu man mooy yonent ka nga xam ne mu yàlla bi ci na mela boppam moom sunu boroom saaxa la jiitale li siwaana jëmale feneen fudut fi nun saa zulmi ñay waroom ak tooñ wa sat wi ànd ak taxañ. ndeysaan. widaadi sama cofeel man Sëriñ Tuuba li rabbi jëm ci sama boroom wal mu xafaa ak ku ñu tànn ka di yonent bi alayhi salaatu wasalaam wa isbihi ak kurélam ba wa man abbahum ak képp ku leen sopp wallaahu yàlla mi aji màgg ji nguur kaana lii moo ma ko defal ma sopp yonent bi sopp saabaam ya sopp kurélam ba bil aw fi boole ca nag mu defal mag njëggal moom sunu boroom. moo tax ahmadu man Sëriñ Tuubaa mii wa sixtu maa ngi dëgërloo bi baaxin ci yàlla mi aji des moo mi nga xam ne surtout mujj naa sax man Sëriñ Tuubaa am fa darajaay abdan turu jaam di jaamu yàlla di topp yàlla di sellal ba am turu waawul lu jafe la ci doomu aadama turu abdan yàlla tudde ma samab jaam am naa ko turu abdan lahu dib jaam ca yàlla am naa turu mag wow rëy wow te it maa ngi ko ba amee bii ci na mel ak yàlla ak ci darajaay yonent bi ma boole ca nag xadiiman may liggéeyal li xayril xalxi ñeel ngeen ji mbindéef ma di ko liggéeyal di ko tagg di ko bàkk di ko kañ di ko yaatalal ab liggéeyam na ko yàlla sante ma di ko wasaare ci kaw suuf man Sëriñ Tuuba bil moksi ma sax ca dàkk nag wa safi boole ca di ko sellal amin yal na nu ci yàlla saxal ba keroog àjjana. foofu nag la arafu waaw jeexe jàngal nañ la ci fukki bayit ak ñaar ni ko sëriñ bi binde jiim la ca leeralal sunu kemtalaaye kattan la ca manki sunu ko matadi la. su ko defee ñoo nga yem foofu yaa ngi ci page 6 numéro bii di ñëwaat muy numéro bi topp ci bii noo ngay song arfu liif ga tamit fukki bayit ak ñaar lañ la fay jàngal noonu la ñuy toppe téere bi ndànk-ndànk ba keroog lépp yi jeex yàlla na ci yàlla dimbale ba lépp sell nañu ko bëgge. wassalaamu aleykum.